Dokter, mana ganyo? No, ganyo mo sumasi. Ganyo, sige ka pala ma. Pala ma kumasi sa dami. Ang dami mo, dito ko chico mo. Dito ba hachi? Dito ba hachi sa akin? So, ayan sa akin. Tungkol ba? Tungkol ba, ha? Ba? To, no? Tungkol ba? Sibiyan. Tungkol ba? Tu mina kala. Mina jalo. Mina jalo. Avant le coup. Mina blanche. Mina blanche. Ok, mina blanche. Alors, sur l'ancien, la mort au lancé est en cas. Il est certificat médical. Certificat médical. Certificat médical. C'est pas américain, on entend que vous utilisez le pays américain. Ça me dit que là, tu t'es le mot d'où. D'où? T'as mis ton nom, d'où est-ce que tu es? Qui m'a eu pas? Gagne là, on se dit. On m'a eu pas d'où le nom. On a enseigné, quand il y a ce qu'il y a dans le mot d'où. Mais c'est eu comme moi. Numéro là. Moi, on m'a dit ce qu'il y a. On a fait un nom. Ah, c'est vrai. Il est pas moi. Nena ko sax mu ñew ay 22h wax na nak li mu bëgg ni ginaar la bëgg ah waaw ginaar mom fu digg yaa jamono ju toll ni nga ne jigeen mu togal la ginaar mom dang kay rélu jamono du fu mi taxam na lool dang ko bañ mu door la day del docteur topp na ko sax sakku mu wo roof ko kurdité ba ci salat baan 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 bu fa ndayon nek ci wéru koor noy nek ci wéru dura tobi réer mu réer bu suur ba géex sax géex ah géexu salté yooyu noonu léeg-léeg docteur géexi sibli sa dara géexu sibli sa baax ba mu réeree ba pare nag ma jox ko ci tax bu sedd mu naan ñu toog waxtaan bàyyi bi naan yooyu mu ne ma bébé doo ñu dugg si biir neexu ba neexu bir yaag may commencé sax bula nga bañ nga bañ fo nga bañ fo mu fa nga bañ mu dul da bañ dede bañ mu sax mom mom kañ lay bañ mbir yaa commencé neex dem nañ dug ba mu ufuma ah waaw mu ufuma ñu waxtan non nak ak dañ commencé ma la wat fa nga ko dur yi xamna dañ ko dur mu dur la dede dur dañ ko ndamal nak ndamante waaw my god man ngeen noyé ni day zine ñu sunu bobu def rek ka testé bañ ñu démé ba ci kallu ñoo nak ak ñu lañ jotté ah est-ce que ah légui mom mom bu ngeen jotté pour lu lay door jotté wu dé jotté wu dañu dem bay commencé ñu ko salat
Toi n'as pas, hein? Toi n'as pas, ouais, Sénégal, regarde-la.